أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد نور الإيجاد والإمداد والاستمداد نور الكون وسر الوجود وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله القدوس في غيب الهاهوت المتجلي بالأسماء والصفات في حضرة الله المعبود في عالم الجبروت والملكوت والناسوت. والصلاة والسلام على من اتبسط فيه هذه المراتب الخمس وعلى كل من آمن به من الجن والإنس وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. أهلا بمهراب الوجود أهلا به حين الشهور أهلا بذلك الودود والناس لي منزل. أتيت لبيت الله والبير والصفا لأصحى وقصدي أن أرى منزلا نزل ليبين لنا بماء الهج حين نزل. سرى المصطفى ليلا ووافى بخمسة من نعم خرجنا بها والفضل للمتقدم. تعاقب بعد رسل وهو مقدم فضد بضد هذا القلب واللقاء. نيجي سنتيال وباخ بدون سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام دين جماعة بمولو ميتدمي مولم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. دعنا برب سبحانه وتعالى جبت تنجيني ما أتى بحب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إيمان لي موي سيدنا محمد شكرا برب سبحانه وتعالى. نيجي نوكل مولمية موي غول موي جيجين muy mag muy ndaw di ndogal dëkk bii di Sadio Gueye dëkk bii tey moo ayee ki ñu tuddee sang Barhama Ndiaye pour mu ñëw fa saafante ak jaamu yàlla yi ci diini bi nga xam ne muy diini lislaam diini bi nga xam ne mooy sangu diini yi mu teg moom rek mooy diini fa yàlla yonent bi nga xam ne mooy sangu ba yonent yi te moom am na bala aadama di am te ba aadama jeexalee mooy des rasulullah wa aadama aba basar lam yakun fa yabqa rasulun daiman mumasa rasulun min al-mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman
lii mbinam sa Ibrahima Niass la Cheikhul Islam Cheikhul Suyuuxi Seydi Saadaati Abdul Ilahi Kaamil Sifaati Kanzul Baraaya Shamdu Wulumi wa Ifaan Sabtu Ijaadi wal Imdad wal Istibdaad Baay Niass nee na yonent Yàlla Muhammad nekkul it ma fekk Aadama amul rasul minal mawla wa Aadama Abu Basar même Aadama du Abu Basar loolu ngay jàng ci diir yi mais Aadama du Abu Basar Basar mooy yaram te yaram bàyyi muy ruum Muhammadun Basarun wa laysa kal basari شوفي حقي ولا تتواصل محمد بصر وليس كالبصر شوف الحقيقي وربي تعصما كما يرحمن كما يدعي باي من كوكو من يجي تيجي يا سبحان الله كوكو amul lay amul baay kenn juru Buzz Sénégal dafa am ñaari mbir yoo xam ne sama sapal léegi mu ngi isaara nooy nuy ngay sa muy wax rafet mu ne gaar gi ma takk nag ci maqaama bi ak bokkul nag ak ni ma tudd nag yow jëf yaa tax ñaari ba xam yu gëro loolu mooy yu taal Muhammad kii feeñ Makka Abdullahi mooy baayam ëllëg dina mooy yaayam kooku mooy la qad jaakum rasulun min anfusikum kooku jël la baxoo kooku jël la baxoo am na ay baay comme yéen day du mi lekk naan bi dee ak dund bi Sénégal waaye yonent bi bàyyi wuy moom kooku jurul kenn juru ko kenn du jël ba saa tax bàyyi ñaar teg ko nekk rasulullah boo xam ne minallahi mu ngi jógee ci Yàlla tawa Aadama Abu Basar lam yakun lam yakun wallahi li si laa ilaha lii la baax lam yakun mu yóbbu ba alma ñëwee ba Isa ñëw mu feeñ ci masar bi day des nag day yow xaalisoon daay ma mu masa yàpp xaw mooy day des nekk li yonent Yàlla Muhammad daay man mooy loo xam ne dappet ñu ngi màggal sallallahu alayhi wa sallam bàyyi lu war a loolu mu ne fa nas atuhu moom sosu waaye mooy kan seetu ak Sénégal ak isaaka adana qaasiman wa ma qasam qaasiman wa qasam kii musu ko yëndu qaasiman wa qasam amul ku yàlla bind nga mën koo yëngal ma projet amul lu ñu fi qaasim Buzz Sénégal ak mooy kii séddale mu xasama te moom mooy li muy séddale alors mu daana qaasim waaye dafa xaas mu xas mooy kii si lay tëri te mooy tëri si la moom. Buzz Sénégal ak. daa fa ngeen xam nga pourquoi loolu yàlla daf koo wax ne ko ma asnaka illaa kaafatan li naas waaw ñun ci liñ bokk ana yonent bi bu fekkee dee na rek yàlla is Sénégal ak. moo tax ma ne ka xëy Makka dafa war a mbiri yiri gis nga ci day suul Madinatu Munawwara al Munawwara mu ngi yërim la dafa war sol liggéey ba pare war a wàcc tuuti beneen maqaam suñu yiri bi ñu ngi doog yaa dañu def dee na mënu mokk bàyyi ma ne way yàq day des kon nag su luy suñu mbàkk nekk yëri la woon gis nga yaram yëri la gaañ Buzz Sénégal yaram yëri muy sol rek la ki ko sol nii na mooy ki waxtaan bi ak yéen yéen a ngi wax dara wax ci waxtaan parce que tara fil arba sifal kawn kullu mazahir albasi lihana almuqassis تفكر في الألباء تفكر في الألباء تفكر في الألباء déglu leen li gars yi di bàyyi si guddi xam nga kii lu ko gën Buzz Sénégal bàyyi yar laaw nee na taxatara fi albas fal kawnu kulluhu basar albas li hasan muqassas
ba nu ko associé boobu nee na kaw na bii ñu tegi nett bi ay yére waa ji la léegi nag maa ngi lay mbiraa ko di li wax dëgg la asamaan kan la ko soxla Allah ak bantaan la ko sumi ak ba mu sol nu mu tudd ñun daal Muhammad amee yoon sol na asamaan sa kañ la ko sumi ak nu mu tudd Buzz Sénégal Actu. ba mu ko sol nu mu tudd laa wax booba di am sa aw bi xam ngeen sol la biddiw son kaw taxaw sunu ko sol weer bi Buzz Sénégal Actu. sunu ko sol jant bi léegi dama gis ma taxaw ci ndaw yi nag di noy فالكون كله مظهر الناس لهذا المقصص Buzz Sénégal Actu. تدور في الأدوار في كل هيكل متى بدا لناس حربا مقدسة تدور في الأدوار في كل هيكل متى بدا للناس قرما مقدسا كيف يدل ماما moo tax ba mu suñu yëngal nag gars yi gërëm waykat yonte bi naan ban xam nañ ko kenn lay jub Buzz Sénégal Actu. ñaari weer lañ ko ëmb bañ ko ëmbee ñaari weer nangam papam di génn àddina après mu tudd ñaaram yaayam dem maamam dem kenn du ko yaar ma topp nag ba mu xare jiw xare ba gañe ba mu dee ba ñu suulee ma ne ko xëy na gàttal bi ñëw la suul Buzz Sénégal Actu. ko gën gusu dafa haram ñun ñu ngi suul dara am na koo xam fa la xëy mu xëy yaa suñu fii léegi kenn xamagul yàlla loolu bi dafa kat ci ñoom xat dafa di kaw nit ñi Buzz Sénégal Actu. waaw boo tamit kaw bi dafa kat ci moom fa la ñuy suul xam nga laa bëgg a jàngale kaw li kat ci moom booba yaram mooy kawlu bi dafa kat ci moom moo tax bu ko sëlee ba su ma déggee mu suba su dee Buzz Sénégal Actu. bàyyi tagg Seex Tijaan ci moom ne ko mahani abil abbas afdal mahaniya shawqi samani abbas doog ilaa dekuna waxtaan bi abbas su sakran mahani abbas وقد قص بحر الغيب في بحر سره والأقوال الله ولا متوانية إلى غاية قرب أحمد وقصر سيد أبانية أعتقد السر الكوني ثاني مكوني إيه أول مكوني بعد ثاني مكوني بعد مين بس ثاني مكوني أنا أول كوني ما عالم أرواح أول كوني ما عالم أسمع Bidda di may tawali kay bi am nga ñu Buzz Sénégal Cheikh Ibrahim ni ñu yontu boobu ba mi ni yontu booba mi dafa amagul kat kaana xayrul mursali qabla wujudi ummi tawam yakul min jandali la aslamu asla قد كان خير مرسلي قبل الوجود الأول ولم يكن من جدلي لأصلنا المؤثر يا الإمام المبتلى يا متى أجاب ببلا لولاه دام مشكلة يوسف قديم بلي يا الإمام المبتلى متى أجاب ببلا لولاه دام مشكلة لحسن ما قد ينجلي أيضا الخطوط أهلا به إذ أمنا أهلا به إذ أنسلا محكما مبتلا خطوط الرسول أهلا به إذ أمنا أهلا به إذ أنسلا محكما مبتلا قد فاق كل الرسل يوم قبل يا رجل Sénégal Actu. bañ ko amee ku ko woon Aminata maa ko defal ci loolu bañ koy mbéy ba mu juddoo fu mu juddoo màggatu moo kam ba màggee nag nekk yun yàlla man yun yëpp saa yi baa ko man soxla wu boobu
xam nga balaa sax ba nga yàlla ëmb bi jëm yaa jëm jaasa ahlan bihi ismu mila ahlan bihi ismu sila taxatatu Muhammad mu fakkaman ci wilayam mu bagalan te dafa ko ko mu dox lu bakay Sénégal kii la soñu yëpp la soñu yéen ci biir la nit ñi war a gàmmoon kii mooy yéen ñu koy gàmmoon waaye ku ñu nekk du gàmmoon dama la war a sax moo tax Cheikh Ibrahim kii mooy gàmmoon ko tuddee mos yonent bi say sax ba mu jógee Màkka di gàddaay bi dem Madinatul Munawwara te booba nu mu tuddoon Yasriba yaa nga dem xam nga boobu tuddul maqaam yaa Yasriba laa maqaamakum fardo xaw nañu firi yaram bu gën a bindee ci jiwu àjjana ay seegal maqaam am ko boo yaramante yi gudd fardo foofu ñu jëlee ci moom ruux ci biir pour mën yóbbu daal di gëstoo leer mu nekk lan am na mu la war a dëgg mi bu leer a baa boobu maa nekk ba tamit mu la war a soriwul la ma yaram bii mun naa ko woon leeral ruux gi moo ko leeral en lamp yi bët lan la nopp lan la gis lan la kàddu gi lan la jàpp bi lan la tànk bi lan la xel bi lan la lamp yëpp bi wutu la tax bu léegi mu fay ndeysaan فيه قصر قيصر من أجله منكسفا léegi li la béyu jëm xoolal wa nuuruhu qad nawara ufqal bilaad Sénégal hay la ufqal bilaad xam nga li fii réewu yàlla yi dox yi yàlla am na réewu ahadiya am réewu muhammadiya am réewu ahmad am réewu xilaf réew yëpp ki la leer muy tam sa man xaana Sénégal kii mooy diggante Kaysar ak Makka Allahu akbar Kaysar ak Makka ñaata la toll na ni fii au moins ba foo ngay taglee Dakar mu gàtt na ñu yëg ba mu biddu Sénégal sëriñ bàyyi des na rek keroog xaj ak muus coonte ne loxo jaam coonte xale yi loxo ngay nekk bi jox te loxo ñu di diwlin tam sa sam maa ko wax Sénégal loolu moo tax góor yàlla yi dëkk bi ñu nekk di Kabada am na mboolem jamono yëpp gi mburu yaa ngi fi jigéen yaa ngi fi xaalis yaa ngi fi kon nag ñun li ñu waxtaan tey ba Sénégal damay dugal ci beneen baxar soxkat yi ñu koy xaari mooy sool kon ñi fay nekk ay taal mën a ci moom xam ne ñun ñëpp dañu ko waaye nag am na ku tànn ba Sénégal Cheikh Ahmad Khadim def na ko noonu asimul xariyara bii xusuuru Kaysara man kaa fi umul xoram ma ko dafay ko loo ma ko woy ma ko woy bàyyi ko mu dem ba am man di koy wax nag mu ngi seen wax dina mu ne xale mu ne maa kan qabla yàlla xamal ne ñu benn bi la ak xale mu ne maa kan qabla man kay bi kanam bu dëkk man kay Allah tabaraka wa taala ana katib hasil huruf يجاوز تبارك الله في الدنيا والآخرة في الدفع والتربية أربعة من قد سنتين ولا سقط المحقق ولا حرم الأخوة أبو بيلو ننجل كان معاذ مالك سلوه حقيقة الكون عين الساعة تلقى إفادة الله نور الله يا الله صوي بلوي حقيقة الكون عين الذات سلعتها عبادة الله نور الله الله حقيقة الكون عين الذات سلعتها عبادة الله نور الله الله حقيقة الكون عين ذات طلعتها عبادة الله نور الله الله
jërëjëf lii may kamaan yi Abdou Khare Jilani ca Bagdad mu ne lii mu fi daal ni lam ara fi ma siwaya faqad yufadu afasa wala qabl min qabli ولا بحث فوش وقد وصل على الكمال ابن تمام يلا كل ما نبي له رمضان يعلم الملكون في دارني دينك بعد على لم أرى كيف سوى عادل بابنا على خير من ما تقدركم ما أمري مجمع لا خلا ختم اليوم may Jalal may Jamal may Kamal. nangu naa ko Jalal may borom Makka Jalal may borom Fass Kamal borom Sénégal la. balaa ma doon waxee la balaa bi kan nga topp li muy wax. mu ko ne sama tam sama waay na nga jóg moom taw kon gaay moom Cheikh Ibrahim ci kaw bi rafet te donc mu nees ne laa dëkk fi ayatin بلا كد ولا ذهب لا ألتقي في حياتي سلة الورى فوق الجبال بلا كد ولا ذهب ما من ألتقي على السلطان من ما يسمى البلد لغيري وهو هذا اسمه شامل فوق الجبال ما يجيك فوقني فوق الجبال kay mu desandi bépp dugub bi ni muy yëgee ci dund gi yëg ci gàncax bi yëg ci guddo nekk ci sa kaw loolu la ñu dugg yàlla ba mu koy kaw ne moom sabara mu ne waxat ma fatu dina moo ko xalaat waaye ma taxta qadaa'i fa ma aqamtuhu fi sharqi wal gharbi fatfuna fi ndim tax walin la wa ayni yawma ayni Muhammad sarra sirruhu fi ayni wallahi وأهل السبب كلهم فصل سيارة الناجي الهواي وقد تم فديه هن معدي وقرانب جميع رجال الغيب طلعت قدائي فما قدره في الشرق والغرب ففرد إلى مكة إلى لسان الرفائي ولله وعين اليوم عين محمد فاسره في هيكلين والوائي وأهل الزمان كلهم فاسراتنا سوى من غلا ناجي أسير الوائي وين باي وين بدمني أنا بدمني بدمني باي باي بدمني كباي بوديام هو بسامو بكل سيدي قد كنت قبل تعرفت تهرك بكنزية القبول وقبل تهرسي تحرك من راسي بما كان شاكنا ساق البدر تشتت من وسري بسعادة تصديق من نحو سره وعلمت من ذاك زماني إلى هنا موت من الزمان في مكاني ومكاني في زماني يا سيدنا زمان جاي جف مكان جاي توب في كتاب ينون مكان بار جاي توب زمان خم مكان muy kii di joxe kii makan kii muy zaman Sénégal kii wax ni zaman la kii muy baax nii makan kii da ngay porte kii di ko parle kii mooy am kii mooy koor am kii di ko parle zaman la wax di ngay pape makan la kay bay nes day jege Sénégal moo tax ma ne Coran bi sax yàlla lay jàngale Coran bi xaw ni baax bi tax bi lan moo tax ñëpp gis dund fu mu liggéey Coran bële ca kaw Coran bële mooy sax ali bokk naa la ko Sénégal parce que ku egg ci ma mu effacé waaye ko bi day yar di nekk saatu ko mu ngi naa xam ne am rek mu pèse moyen ci biir Coran xanaa fa génn muy contact
ne ko Buzz Sénégal nga béy ay ko dugg samsa Papa Sakan ila samsal Moustapha Samsal Salamata Sama tabada ama samsin samsa bala samsin Moustapha لما تبدت ها شمس شمس بانت بشمس شمس شمس المصطفى ay do ma ko rek ñu may def ci biir wi Buzz Sénégal ñu may def ci biir wi da te bi dem kenn du asal ren kenn du nubu kenn du wilaya kenn du kala kenn du naso ko bi may leer fe sunu may leer sunu jamono xé mais ama samsi Buzz Sénégal jamono ak yéen nga xam ne du lekk du naan mo yéen sam ko lo mo ku ne alima waari mo nekk na yonente boobu ak yàlla dul ak aba waaw fan la ñëw question yi ngaay fi mu ñëw te li wax lu guddi daal ma nekk te ma nekk yonente boobu yàlla dul ak aba su ñu no ngaay ñoo seen waxal ko xam nga yoon boobu suru bi yàlla bi suru bi kess xel bu lekk du naan tax jamaala kay daal la du lekk naan bàyyi ko dëgg la Sénégal ma shagata li nuurihi bi absar ana ko ak okima ana fi asal صل على من سجد بنوره الأفضل أملكها بأحكمت آياته في الأسفلين malaki jëlee sama fanaan suñu daal ma fay sax Buzz yonte yàlla moom ak waaye dama xam naan yàlla illa wal malaika yàlla ko malaika fekk yu dal malaika yi bu ñu doon surum bi mooy jaxatu Muhammad ñu ni fa ruux wala fa adama taxaw wala fa Jibril malaaka ni jiitu mu taxaw mu wax alxuraan mooy ca par aaya mu wax ko yéen Isa ca Mariam Isa jub Isa bàyyi mu ñu dal fa moo tax Jibril mooy kan ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan mooy Jibril mu déggoo Jibril itam Buzz Sénégal Mariam taxaw di itam sa kaw yàlla wàcc ruuga moom bu doon ja mooy sa borom daal mu jot dafa ji bay kon Isa bi bàyyam Isa mooy bàyyam Buzz Sénégal moo tax yu daal Muhammad ke nañ ko xam te doppalu képp ku am ruur xoolal bi képp ku am façon yi daan ak moom bañ see war ruuga yëguloo kan la أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون Buzz Sénégal نحن moom du yàlla moom نحن mooy xataa yàq yi am na lu xaale ko am na moo tax xoolal yàlla ba muy wàll mbir ma ca bàyyi da bàyyi du ko ci yaay yaay du ko ñaata gaaw déedéet yàlla may wal mu ne ak ndigal bàyyi la ni ak góobu yaay di ne ak ëmbam ko ñeente ñoom muy loolu daal saa yëpp daf ñu ne put ba boo gis ngeen saa yi maa ngi gars yi yàlla waay yàlla fi yéen ba nekk fi nii léegi nag waxtaan bi lu mu bëri du jeex guddi gaa ngi dem du jeex te bi laa gis naa yàlla tàmbali ko si sama xeet yàlla ko sama yi sama Buzz Sénégal voilà dama la seet ya borom fas com bàyyi ne si borom fas lay wax booy jaay ko si yéen ñoom com mu kii dem leer yàlla yi Buzz leeral mooy que dama mala kii ki bëggee ko kàll si ko tijaan baalu tuuti na tuuti na kitaabullahi rijaalullahi bi wasfillahi عبيد الله إمام تاج أهل الله وساقي سر أهل الله علي سيف أسياق أبو الأبواب سر الله فصل الحقيم رمز الكون فيد الله خير الله سيد المصطفى حق الوازني خير خلق الله كتاب الله رجال الله بوصف الله وبين الله إمامي تاج أهل الله وساقي سر أهل ياكو فوفو باي اثنين يلا مين بيدي بيركي ودي كسكو ليش كتاب الله وبدي يلا يلا بيدي بيافلا ما كسك رابطين ونعمو نعمو بيكو ونعمو
yow yaa sama borom ay rab dafa naan man naa dafa Aliou Aliou maa ko wax Aliou sama àll loolu la muy di mais loolu la muy di loolu daal di am ma bay sama àll alam yi waa ji wax ne na alam sallallahu alayhi wa sallam moo tax yu leen di yëg ki la am na yéen ñu oo demee aadama mooy ñoo koy chef Dieng moo am aadama yéen ba ci Esa bu jot tànn xam ba yow ma kam ak ko suñu yéen war ma lool chef Dieng mooy kam ko moo tax waaye na wax ki taamullahi di jërullahi boo yàlla yaa benn ko la muy chef di wasu lay te mooy melo yàlla bi xoolal la te mooy ñaan yàlla imam la boo xam ne mooy taaju ahlillah mooy ndëpp boo yàlla ndëpp bu dee xam nga mi ndëpp ndëpp moom boo ko xam na bool baa ngi nii yakkal ci ceeb bi ndëpp d'accord ngeen kon boolu mooy kan mooy shariat d'accord ngeen lii bi mooy mooy ak xam waaye nag ku bëgg na mooy la mooy tarixa bi man da nga ubbeet door na jàpp na ko muuf همامي تاج أهل الله همامي همامي عين عين الله تفهم رمز أهل الله فلا تغلى من قرآن سيفك يعني مبتغايا moo tax Cheikh Dieng ba mu dikkee Fass jomal gars yi lu mu waxoon ba am na lëw alhamdulilah du fekk dafa xataan min hada kay bi فصار أولي آخر وآخري ونسي كل وكل فصرت أنا هو أنا وهو الشيخ أبو فصرت أنا هو أنا ومن حيث هو لا ليس أنا فحين ساق الله سألتني ألف مهدرتي على الجنة إيش تكلم مشبه؟ لو شو اللي يجي من مساك؟ لا تقول سوى الحمد وأنا بلعب بمرة بنسى باي شو سلامنا على المختار بس يقول ممكن تكسر سير الشغل أيوة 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 وين اللي في الحمد وين لامجا وين عارجا وين من قوي دلك مني وتقول الحمد مطلقا لذات باري ما يسوى سلامنا على المختار أنا في واحد مرة تجيب بلي كده من بين من شروع بس الوجودي نديرو هذا ودمان مركزي نعم شروع مايلان أيوة من عارفين الدنيا فلا ونسو شو تنزيلي تبي وتدي يوم تنزل موي هو بيدافعني yow kër gu mu dugg ngeen ree bu gën a ngeen jooy. ñu am sa sax. kër gu mu gari sol fi yëre dafa tàkk ñëpp ree xam ñëpp kontaan waaye bu gën ñëpp jooy. sallallahu alayhi wa sallam. kër gu mu dugg nga diin bi bala nga ngeen di yëngu ñëwoon fekk ñëw doo ngeen. ñu tam sa tema yàlla ànd bi ola kon li ma dégg xam nga moom lay so parce que bu ñëw doo ngeen bu ñëw doo ngeen am na sax rek nga am yaakaar xale bi naan ngay wax bu ngay wax jënd bu nii gaa yi dem hôpital merci de xool ko xam léegi rek dañu ne ut léegi la commencé nag fële ba ci ëmb lii mooy laa ilaha illallah am na ut mais mooy Muhammad rasulullah moom sax ñaata am fukk ak ñaar jël ma ñaari bët ñaari baxu bakkan ñaari nopp ak gémmiñ du baax ñaari ween ñaari yële ñaata nga am sallallahu alayhi wa sallam maa tax laa ilaha illa fi dafa ñaar la moo tax fi dafa ñaar dañ gën bari yàlla subhanahu wa taala xam nga lu ma la amee jàkk bi dafa xàq bi dafa xaw a sew boobaa dañ ko mën ci bàyyi ne moom xam naa wax dooru si yaa ngi am dooru gis ni wañ dama xaw a di ëmb Sénégal mu ne douze bi laay wax ni sa xam yàlla moo neex yàlla moo nekk dafa nekk lu wili ko moom la ñu ngi sant yàlla baax léegi mbokk yi sant na yàlla baax ñu ngi gërëm àdd ñëpp maa ngi ñëw nag ci sama parents yi nga xam ne ndeysaan ñooy borom bés bi nga xam ne kii nga xam ne mooy Alaji Keba Alaji Keba ñu lay gërëm ay Alaji Keba yàlla Alaji Keba yàlla liggéey yàlla
avec yàlla na ñëpp sama drapeau tapis rouge bi sëñ wax léegi ci man tax naa ko may dund tapis rouge xam nga moom mooy tam fii Moussa bi jaar Moussa fi muy jaar muy tapis rouge Sénégal malaaka yi ñoo koy taal tapis rouge malaaka yi ko koy dal malaaka yi du ma xabaar be ngay tapis rouge gën jëm xeeru gaa nga nga tax bàyyi rouge bi bàyyi ko la in xaw ma xam ko sax andi fay no te xam bi léegi lu xam bu ngay lu ko ñu ne yow nag yaa mos a taxaw yàlla kon sa lay fay yow ma laa yéen fu maalum wala ba nuuni illa ma qaddallahu bi qadri salim léegi lu xool gars yi sa doon lu ko bu dee lii may xool Sénégal ak soo feebaree dem hôpital comme une minute nga am cancer hôpital bi médecin bi day def xool ba sànni ko fay jël benn kaw su monté la ko te ba léegi la nga xamante ni wala ko bu la lee ko dem Sénégal ak bu la lee ko lay démarré waaye xool kaw su léegi téye dafa ko des ko lay xool bàyyi na xool xam naa man Cheikh Ndam سقوا ثم سقوا ثم عيبا دعنا فين سقوا للتقالي aw foofu bàyyi na yoon dara Mahamad xolam bi saqhu suma saqhu suma ayadan wal asan saqhu bi imtixaane Sénégal ak فهو بني شوف على الأرض ولكن وهم في الدلع كل واحد أي بايس أي كم ليجم ليجم ما بايس ما ليجم هو ليجم بري هو ليجم يو ده نقل بو تكوني نقل بو تدين لي سوالي ليجم جل جل تبغى كي لك دي تبي بينام سو ليه مالور تاني بلقي ليه مالور تواجدي ndax mata na ko li muy ngi cabat def na ko Sénégal ak ñu baax ñu koy nëkk baax yéen ñoo fi ñoo xam ne kon bi yàlla def yéen waa Kabada yéen waa jamaa Kabada Fodou wala Fodou Kabada ñaari mbir Fodou Kabada xam nga mooy ne mu ngi doon Cheikh Tidiane Sénégal ak Fodou Kabada mooy si ñuy doon Cheikh nga soo garam bu nekk bàyyi des na mu ngi boo tax la woon am buy ñëw nga boo tax ay keroog ñu lay gërëm ñu lay def baax Sénégal ak yéen ma ko jazakumullah xayra yow ak sa jëw yëpp sa njaboot soo doom sama soppee sama doom sama xarit yow soo doom mooy sama xarit yàlla ko def Mouhamed Seck ana mu Seck voilà Modou Seck sa doom yee bu nga lool te yàlla ka tax Modou ba ma yëg ci kër muy Modou may Mahamad te Mahamad mooy kii far bi taalal dëkk ma gis nga Mahamad gars yi bu ñu tàngee day ne Mahamad mooy kii sant bi yow daf na du loolu Mahamad xam nga léegi da nga ni miim ak xaar mooy maaxa farda lu yàlla la far ma dem mu taalal bi yàlla bi maaxa madda li may Mahamad Sénégal Mahamadou moom la tii Mahamadou Wasari ana tufaylu wabbi محمد رحمتي محمد الوزري أنا رفيعي ربي مسمى ñu ngi gërëm imam Malick imam Babou Thiam nga xam ne ñoo ne léegi dama si jaaree fii ndeysaan en tant que imam ay san naa woon na ci imam waaw yii man ngay gaaw si man boo yëngu bëri man mbër laa bokk ak Sénégal ak mu ñëw ñu bëri booy ñëw na soo ko daal ba pare ay yaa ngi wax boo di toj ay dimanche yooyu am ci waaw et puis maa ngi rek loolu imam muy ko baax muy ko sant day sant ku xool ko bu oyof dama tax yem sax ma ko si ngir def yow maa ngi dalal man dalal naa la ci dugub tey moo ma wax te borom ba pire la man nag damay koo xam ne man yàlla ma bind rek man moo mën a bëri laa xam nga imam Sénégal seen alaaji dama ne ko yow da nga mën a bëri da nga mën a bëri xam nga li mën a bëri ngay joxante benn waay nga am 100 et quelques wàcce koom
moom mënut a bëri dañ ko laaj mu xalamu kii la dañ ko biir mu xalamu bi nekk ñu fi ko xalamu ñu taxaw na taw right ñu yaa ngi drapeau bi bii ma tax nekkee maire bi mën war a bëri bi te xam ngeen ne kii sant yoo la bi dañoo waxtaan fii yéen kontaan ngeen ci moom 50 la sonn la alay bay ñu lay gërëm Buzz Sénégalactu sama soppe sama xarit sama lépp comme ni nga waxee léegi muy défendre que nit ki di lekk yàlla nooru mu taal sax yow da nga nekk lu ne yow lu nekk billahi la ilaha illa huwa lu ne yow kay loo bëgg la ñuy wax loo bëgg xale bu naaw nga ba pare nekk gëntal boy am xam-xam mën a doo si gars yi yow gars yi la xool ma sax xool ma Fara la xaati man Fara la xaati ma may ñëwoon un bay sànni carte déjà dama sant sama gën ñëpp sànni carte man foo sànni carte ñëpp ñëpp sànni carte ay gars yi de sànni carte imam Thiam de sànni carte seen bi yooyu loo bëgg daal loo bëgg daal d'accord na mais loo bëgg daal loolu moom sax yaa ma ko te maa ko sama gën ci sama kanam ay njaboot dama koo fekk suñu ko am naa gàcce boobu comme sama lii ba gën a dëkk kon nañ si yow lool dama ne yow mais tuut nañ si yow. Buzz Sénégalactu mais am na ko bu doole bëri am na yii am na bii am na bii am na bëri. yaa ngi tax du ruus bi ngay yàgg ngay taw a jëm pare. wala nga taw ne waaw kay war na sa taxaw yow muy. caw sa wàllu barke Baye yow loo bëgg naa wax maa ngi wax loo bëgg. loo bëgg daal xam naa waaye loo bëgg moom waxal da day ñëw amul tàppe. yërmande yàlla ji ku la day ñëw fekk tuuti waay amul tàppe amul yox-yox. la chien à boire la carotte passe. Buzz Sénégalactu il faut dire ce qui appartient à. il faut insister ce qui appartient à. mais puis ça gagne un peu de. parce que dama ko xam. boobu wax boobu ku laay xamoo. Buzz Sénégalactu César ak Dieu. Dieu may xaqaay il faut ay Dieu ce qui appartient à Dieu mooy sant. César mooy suñu sant. ce qui appartient à Dieu ce qui appartient à Dieu. on a César ce qui appartient à César. Buzz Sénégalactu Allah wa rasul ahaqu wala yàlla wala yàlla imam looy daagi maa ngi laaj ay bi yàlla man bu jël bopp ak yéen def ko benn képp nag Allahu wa rasulu ahaqu an yuduhu wala an yuduhuma Buzz Sénégalactu yasir amanu istajibu lillahi wa rasul isa dahakum lima yuhyikum waaw am na yaxawul benn mag yi wala xal bi waaw gars yi mbokk yi yowul benn mag yi wax xal bi ci am may la Buzz Sénégalactu yaa ngi ma déglu dafa ñu oppal xal waaye amul ko kon moo tax ba léegi bii moom comme yàlla wax na moom xëy na bëgg fi léegi xam nga lu firi xool may xaata xaqi al haabut wala hut wa jawrut wal malakut Buzz wa naasut Sénégalactu li may xam moo tax gars yi bu jigéen ah jant bi nu ngay def. dëgg la de. jant bi nu ngay def da koy jigéen. loolu mooy tàmbali moo tax mu indi xaral xaq. góor gi nag jigéen baaxul nag. seen ro. kan nga Buzz jigéen Sénégalactu roobu loo koy def. gismu loo koy def. xalbu loo koy def. naas loo koy def. moo tax bàyyi leen dëgg tax kër wax dëgg suuf. waxuma muqaddamun fadidun fadidun. ay ma tàggu wàllu baax. ñu ngi leen di imam ñu ngi leen di Buzz sama Sénégalactu yow moom tey dañ ma jox benn audio maa ngi Dakar départ boo sax jaww bi maa ngi Dakar toog sama néeg nii di déglu sa audio bi di ko déglu sama néeg maa ngi déglu ci waaj kii ki ko doon man mooy machine bi toog fi li nga wax envoyé ma audio bi li nga def ci xaalis bi kaw billahi la ilaha illa hu ba ko waxee après xam nga wax dama ne alhamdulilah am na soppe boo xam ne xam naa ne gisaat ko benn yoon maa ngi koy gisaat bu ma demee fii daa ko gisaat léegi danaa wane que yàlla dañ ci at bi xamul tax. Buzz yu tax ma Sénégalactu stress ba mu nekk maa ko di ot
dafa am benn jaamu yàlla boo xam ne jaamu yàlla xool guddi gi yëpp dafay naafi la bu ci kii dafay woor benn saxaaba ñu kii sax ne ko yàlla sunu ma ne li ma baax mu dul def mu ne ko moom guddi gi yëpp dafay naafi la bu ci dafay woor ma ne ko baax waaye bàyyi dem wuyu Sénégalactu ñoo ko dundal mu ne ko moo gën fuuf xam nga luy firi ah yéen kuy dundal moo ko gën daa xam nga moo dund ba amul doo dem jaam yàlla ay ko yu bëri da nga suuf rek waaye boo xiifee doo dem moo tax yow bi nga jëlee nag bi jël ceeb bi jëw diwlin gi jël soble si jël macaroni bi jël ñoom salade ñoom suppam ñoom carotte ñoom roof ñoom ñambi ñoom de batenta ñoom loolu yëpp nga jël ko fekk ko jël ko tali bii attente bi ak si ah bàyyi loolu nga leen wax tante bi ki nga yow kenn kenn doon jàpp mooy itam sax tante bi ñëwul kenn nga yow te yàlla bu ñu ko daw gis nga kuy réew rek vraiment moo tax ñu dafa dee yàlla moom tàggal la ko te yàlla ba léegi su dee dànk asamane la ku ko daan ana lamb yi bii lan la weer lan la ñett lan la day tàkk lamb yi rek almasaayiru léegi yàlla tegu siis nag lan la ko def bassin yi muy suuf si yàlla dina mi daal fa yu taw nag imam doon ñëw nag summa salaatun alal imam min baraya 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 ثم صلاة على الإمام البرايا ثم آل وسيا كل النجوم ثم صلاة على الإمام البرايا ثم آل وسيا كل النجوم ثم صلاة على الإمام البرايا برايا يمسك الإمام kon su ma yëg dëkk bi ki muy imam dégg nga lay gis ba muy imam Baraya imam Baraya wa muslim wa kaful anaami te mooy kunta mi daa fon ku ñu ma lekkal xam nga yow na xeeram yow na xeeram aaye boo xam ne ñëpp a ci gàtt foo ne yéeg dànkat yéeg ay maa jàng la ko garameer ñëpp a ci gàtt affaire aay laay dee te loolu yëpp da nga ba aayeen yow na xeeram bu saa taxawee yow ma laa tàmbali ko gas bi na suñ see wala yéen a ngi fi yaa ñëw fii dégg nga ñëw wax bu saa taxawee ñoom ñëpp am xaaral na si moom mu si biir nag nan lu wax ba mu mën ah kii mën fa kenn dara gaa xam ni gars yi xam alhamdulilah dégg nga ñu Sénégalactu alhamdulilah wala alhamdulilah te léegi yow daal ba dem yàlla alhamdulilah lii laay ko di ban matériel mooy kan donc loolu laay kenn mën doon moom Sénégalactu parce que gars yi li mu ñëw bëri na maa ngi foog maa ngi sant yàlla baax di leen nuyu nag si daal di karama laa wax borom dëkk bi borom ngaa mbokki seen Aliou Ndao ñu leen nuyu baax Sénégalactu di wax ci sama ci way dëgg soppi di wax ne xam nga ne kii taxaw na dëkk bii moo fi nekk taalibe Cheikh Ibrahim kenn dafa ko yëpp taalibe Cheikh Ibrahim ah lii muy ngëm mais ni ko tumaranke rek da nga ko doo tumaranke ñu ngi ñëw te wala nit yëpp tey ñu ñëw muy décidé te yaa ngi ba faw ba yi ma xam na ba saa taw yaa ngi may am moo tax ñun ñu ngi sant yàlla wax ci yow ñu lay gërëm ba baax gën a ko Aliou Karama laa wax day may tey Sénégalactu saxaaba ki ci gën a fort kan la Aliou Karama laa wax koo mën ay xam arab kii xel ñu nit sallallahu alayhi wa sallam loolu dëkk si bu garaaw la ba tax ay xay ramata wax ka yu saalu ali minkum bi asaka Sénégalactu ini Ibrahima ina Abdullah taliban minka consul bi bisa ya Aba Qasim al-Karim consul bi bisa bàyyi ne lu may aadam saa yu gars yi lu may xaw day jaxat xel kuy bàyyi bi dafa di gën a ah indi lu ay di jeex na ko naan baati
léegi baatu leen Mbirafone yi seen bàyyi kàddu ak visionnaire te loolu ba amee ñun ñëpp dañu ko nekk bàyyi. Buzz Sénégal ak. ah sama boo faral am na lu ko wax rek ñu ñëpp dañu ko nekk bàyyi comme Adama ak Hawa Adama lépp ñun ñëpp dañu ko nekk bàyyi moo tax xàq moo jiitu moo tax yoon takkal bi te mu defaroo. Buzz Sénégal ak. moo tax xàq moo jiitu woon fay nekk Adama léegi mu nekk Hawa gis ko mu nekk awaal yi ñu def moo tax mu ne ñun ay awaal yi góor jigéen ñaar fi am moo tax maa ngi pour ba nga xam ne bu ñu ñëwee day def ñaar fi am Buzz Sénégal ak. parce que si si biir ñëwee lu muy lif ñaar fi am ñaar fi am le sujet bool kenn amaat bi dara les paraboles yàlla subhanahu wa taala inna axara al amaanata ala samawaat kooku li ko dëgg fay ñu Buzz wala Sénégal àdduna ak. mooy àdduna wala jibaal mooy xaw ñu bañ waxamalaa sisa waxamalaa sisa dañu ko daan soxla ba jox yaa soxla mu def mu def wala mu sokkee wala mu sokkee wetu Buzz Sénégal ak. sëñ bi de sant yàlla baax maa ngi gërëm sëñ Aliou Karama laa waxee di ko gërëm baax waaye soo paree itam kër ci kanam jëm Massine président fédération Buzz Sénégal ak. Kaba Fouta Kamara président awali bi Massine ku baax yi xale bu baax et puis wax ni fa jot ak yéen bu yëngal bu neex maa ngi lay nuyu baax Massine ngeen dëkkal baax si programme bi day nuyu Bachir wa Nachira yow yàlla nga tudd xaw ma fos comme maa ne bi ma yàlla dafa sant jaay rek tool yi bëriwul na waaye kenn du ma mën a daan nag c'est-à-dire que tool yi bëri waaye dama daan ndax yàlla xam nañ ko xam na si xam na ay dara xam na ko waaye ba may wax mbir mi dafa indi si yu bàyyi woon ka inna maa yu bàyyi woon laaha yëpp lay fooxa fu ma naka sax ah merci. Buzz Sénégal ak. tey lii nga xam ne ba muy dugg da nga jaay doo dugg ngeen wax askan bi mu ngi anfusu wa amwaalu bi anfusu mooy suudu amwaalu mooy sa yaram dem lu mu dem wala dafa ñu koy def bon li nga si Buzz li Sénégal ko li ko fi lay sa fi kon boo joxee lu dootu waay ومن يحبني ومن يراني في التقوى بلا بطاني اسألني قلبة تجاني موهبة من أحمد عدناني من ساكرفيس حال اسمه Buzz Sénégal ak. gërëm nañ bàyyi ndokkal nañ bàyyi kon Bachir lay dokkal kàddu gi rafet na am na tamkin non man Bachir dama la faa xam nga booy waxtaan da nga am tamkin da ngay tax xam nga yow sa sëriñ sax yow moo mën ci yow day aal di Buzz Sénégal ak. di xeex di bëri di yëngu fii taw mais taal moom ngi def taal teg te pourtant tubaab yi sëñ bi waroon moom xam nga mu woon daal pour woon tubaab yi pour nga ka jot ma naag pour ma mën a waaye tubaab yi dama xeex Buzz Sénégal maa ak. ngi ci sa ay gars man dama bëgg gars yi wax ñu may xaar ma ne sama nit ki nag yi ma xaar yi ah da ngeen di gëm pour jàppale man moo tax xaar ma jox ko ci xaataay bi ñu ngi leen ndokkeel baax gaañ ñu ngi ndokkeel gannaaw Buzz Bachir Sénégal ak. ñu ngi nuyu Moukadamul Kabir mu baax Omar Mbodj xam na jëli gay di Casamance naa ko wax li ma monsieur wax léegi am waaye dafa ñëw du ko dégg si naa leen ak jaww rajo la daal wàññi di jaay affaire bu ñu waay dëkk léew tëf waaye kooku tamit pour am ñi moom nag moom day benn de te foog nga am baax boo ko nga day doy Sénégal ak. day métti bopp te métti bopp bu yàgg xam fu ñëw day rogaat lii bu yaram yëpp métti nag moo am mu wàll kooku mer dem kooku moom bu demee nga daal dafa daa moom ñu ngi leen dokkal baax day dokkal ak kankaay yi di fa dëkk Buzz Sénégal ak. maa ngi dokkal ñëpp bopp maa ngi leen jigéen ñi ah bay toog na ko fatoon ay bay toog ngaat tam nit ke nante malaka muutu kii may bay toog ngaat kii ëpp na malaka Buzz kii Sénégal ak. xam naa ko depuis yàgg na
dama ànd ak sama sang mooy Cheikh Ibnu Xeyri këram ba njëkk ñëw moom mi kër maa Cheikh Fall kër mooy num këram man ak Cheikh Ibnu Xeyri ñoo ànd ci oto ma ñëw dal sa kër boo xaw ma ngay rek na nga ñu doo daxaa ñu wat ah xar yi xoolal di reen ñun tam ñuy reen ñu lan Sénégal sëñ bi kii mooy liggéeyal moom it góor gi moo tax sa doom as congaan as mooy awru na as congaan lee mooy awru ne congaan yow nag dee dem ak Sénégal ak congaan yow da nga ñëw mi nga xam ne ndax li ngay jëlee yëpp dafa doom jox da nga ut nga koy du nga yaakaar ak yàlla mën na fay dana ko may moo tax mu fay la sama waay sama boy bi te booy sama waay bi nag jàpp na moom moom si waxtaan da ngay gis ñu dóori ay di na si baat nag di ay magal yu boobu yi xam nga man moom magal yooyu moom da ngay man daf day amee respecté sama gànti grammaire ay na man dégg usul wax man damay dóor rek baa ngi si waxtaan di wax Sénégal di dóor siinu bi daal indaale égal seen indi ko hidalaay égal siinu bi biyaas biyaas bu mu ngeloon com ñu bokk noddukat wootekat ba yàlla sax yàlla fana xam nga imaam mi baa taw ci mimbar bi dafa ko def allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan ashhadu anna muhammadan hayya ala salat hayya ala salat hayya ala falah hayya ala falah allahu akbar allahu akbar mu fokk la ilaha illallah la da wax yi nag dana am jàll ba imam taxaw ya wax ñu xoolal ñu ngi xam fii moom ngay def allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan hayya ala salat hayya ala falah taqana salat taqana salat allahu akbar la ilaha illallah imam allahu akbar dëkk bi ihram ñëpp xabaar nga jàng fa def sax yéene ba faatee la daaw ba nga tax jàng faatee loolu ah farata faatee ba farat yàlla bay farat moo tax farata kenn du ko bax xam nga islam léeg-léeg moom loo xam ne daf nay may la kado xam nga buñ nee ku mënta ku feebar bul woor misaal kuy tukki bul woor xam nga wax ay maag soxna xaalis bu ko def nga askan ba mu bu ko def waaye yow ñetti ponk nga génne ko ci cay far ñetti ponk nga génne ko far bi yaa ngi yëg far bi léegi la boo wax te yàlla ko waxal ko sama dafa dem ci bokkaat yi moom da nga jël dul maatam yi dëgg xaaral ko xaq nisal xaq parce que ina la way léegi yi loolu may lan nisal xaq tamit ina la Sénégal ak parce que xaq waa ini rajo fa nga dara yow ila yamul antoor amati yi la wax sëriñ ahadi ruuy waaw xam nga jaxal da ngay fay jógee bu yàgg fekk ne ko mos a fenn ñu ngeen defee jamaa bi di gërëm góor ñi ak jigéen tey nag ma lii laa far ndax ñii ko la koo xam nit àjjana nit àjjana yaa ngi toog soo koy dem mooy ni muy bàyyi gis loo ci jigéen warul na xarit fii xiyaar Sénégal wa sawjuhu al Mustafa bil Mustafa nii nag dafa loolu bi nag bàyyi gis la bàyyi moo dugal yéen yi di ko ajana amul jafe amul fu dara amul dara même tëf amul tëf ñenn ñi amul ajana di mus non da ngay lekk da ngay du leen dus parce que bàyyi na sax ajana da ngay lekk bu dégg ba di naan bu dégg bëccëg te doo sawru di mus te doo feebar te doo dee ajana ne lay sëñ moo tax waaye ba muy ajana xam nga woon ba mu ca àll bi saare man was waxtasil si war mi biir bi was la maxtum wal malaaxi wal magaani kiraani aw mamaani kulli si way kasarabun wa biruha lil maani حق حق تحليا سب المساني
Buzz Sénégal Actu. طويل قبل تقدير الزمان إن اللقاء للبرايا وبوس الجنان وأكلي وشرابي وديني وجناني وأنسي وكنزي وأميني ورماني رفيقي وطريقي جوادي وسناني وركوعي وقصوري وخيرات لساني بينهم وخير لساني دينهم لسان الله من يب شايفوني قدام الفيلم يعني كل مما ndeysaan naa ngi koy sama xarit ay bay man leen su ma la fàttee du baax loohin nga xam man loohin ñoom dañ ma bëgg rek a tax loohin moom xale bu jub tey sax bëgg Buzz Sénégal Actu. loohin xale bu jub tey boo sa ñaay mel waaw loohin fa bay man li muy dëkk bay man maa ngi loo mais mu nga dëkk loohin maa ngi daw pardon ma nga dëkk loohin kooku sama soppe sama kanam dama ñëw këram. Buzz Sénégal mu jël saalam ba kër ga lépp jox ma ba pare ne mes ci dëkk ba ba muy ñëw gisu ko mu ngi yaatal na rek day ko aw dem bi mooy sama seet kon day maa ngi nuyu maa ngi ndokkeel Ndaara Ndiaye Buzz Sénégal Actu. xanaa Ndaara Ndiaye day borom Ansar Ansar xam nga Ansar mooy Ansar mel mooy Ansar rek Ansar bii yaa ngi Ansar al-Muhajir wal Ansar mooy Ansar rek. Buzz daal ñu ne nii Sénégal wax dëgg yi ñu ne nii doon def baax bàyyi teen baax loo xëy ñu nii Souleymane yooyu nii ñu dal Souleymane borom bi nii seen Ousmane Gueye borom bi nii foofu nag am na Buzz Sénégal Actu. bu neex Souleymane lu ma yàlla lu ma yàlla mu ne yàlla dama ko gamee ma tuuti am naa rek ma yu doon Souleymane sa tooma moom mooy yilifoon mboolem bindaa fóot yi nekk ci àddina mu yilif ko ñu ne lépp yilif ko Buzz Sénégal Actu. lépp yilif ko ba yàgg ma ne yàlla kaay léegi nag dafa bëgg mu ne ko lan la ma ne dama ko ma bindaa fóot yëpp nag un an rek ma dundal yàlla ko bëri yàlla ko bëri xale bay fële yàlla ko bëri mu ne ko nag un mois yàlla ko bëri Buzz Sénégal Actu. lu ko indi semaine mën na ko bëri lu ko 3 jours mën na ko bëri non benn fan la ko jëloon benn fan toog na Souleymane jël penku sow ba tax ba jël comme suuf lépp def ay para baax na sax daal Sénégal Actu. yàlla ba pare na non yàlla jël benn waa ci jënu ci digg gi benn jën leen wax est-ce que ñu ko waxtaan yëpp ñëw rek xool affaire ko fi mu da ko foofu daal taxaw Buzz Sénégal Actu. ay ko ba réew mi lii ñëwoon am ci ma Souleymane taxaw ne ah kon yàlla jël si jëm jël seen i may sant leen gërëm kontaan naa Buzz trop Sénégal Actu. biir naa lool sëñ Diaw ma ngi nuyu Diaw sama soppe sama xarit sëñ Diaw xam naa bu baax sama xarit la dafay téléphone chaque jour sama soppi bii nga xam ne ak Seydi Oustaz Seydou kii Buzz nit la boo xam ne ñoo bokk dëkk ak moom soo ko fekkee fii war na ko bokk dama dara kër waay jaay lépp lépp tàmm def ko benn dara dox suñu dëkk am na kon soo ko fekkee fii ci tund yi daa ko xormaat ci lu waaye sama doom la sama rakk maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu mu gën kii nag ay dafay lekk te gàllu gi nag commencé wul lii am na lii yëpp la commencé wul dara commencé wul daa ma doon mboppat parce que mboppat foo mën mboppat foo wan maire ne ko da ngay gañe bañ a gañe mairie da nga doon mboppat ci biir oto ba am nañ si ngay calculer di mboppat am di calculer di mboppat xam yaa ngi gane ay gars yi ñu sàppal di ñëwaat ay gars la bon suba gañ am gën a tuuti wallaahi mu ngi nii noo ko léegi ci lam man li muy déglu li may mën a ko def li dëgg a bàyyi bi li may yëpp mën a ko def
kon naa mbokk yi taalibe yi ñu ngi leen sant di leen gërëm wax dëgg yàlla doy na kontaan naa bég naa fii ci Kabada Kabada Buzz Sénégalactu. fulum Kabada xam nga loolu li fi mooy fi mu nekk mooy Kabada fi mu nekk mooy Kabada mooy fulu Kabada mooy fi nga nekk mooy Kabada mooy fi ma nekk mooy Kabada Buzz wala tuddee Sénégalactu. fulu égal fi nga nekk fulu mooy fi nga nekk Kabada mooy Kabada waaw xam naa maa ngi dëkk bi ñu ziar di nuyu mboolem ku fi teew muy góor muy jigéen muy mën a incha allah yaa ngi fekkee déwén. Buzz sëñ bi déwén su may ñëw yaa wax ne kii day nekk fii yaa te même soo ko defut xol bi dina ko pare kii ma la xam ne nii man gëm naa la pare dara ma tax ma bàyyi dina am Buzz ndax ñun ñii Sénégalactu. Sénégal ñun Sénégal mooy suñu nay sama sëriñ Cheikh Ibrahima Niass dafa gànn Sénégal yëpp garanti àjjana parce que naa waalu ya wii tax zilli Muhammad wa yaxbar rabban yàlla sax nan mu wax Buzz xasana se Sénégalactu. ana gayru hansa wasannuhu saqimun xalilun baatilun lan yu ay uboy dëkkum ahlu kanisa lan taraw mu gëri ana ak bana mos wasalaamaaleykum wa rahmatullahi